ñu ànd ceeg ministre des infrastructures Malick Ndiaye El Malick Ndiaye ak monsieur le directeur de Dakar Dem Dikk Assane Mbengue monsieur Assane Mbengue suma xarit vraiment lii moom handicapé yi kontaan nañ ci ndax ñun li ñuy xeex lii rek la ñu mën a am suñu dignité suñu autonomie ak suñu indépendance ndax yaakaar naa bu ñu nee autonome handicapé mën a dugal boppam ci biir bus bi mën a génnal boppam loolu rek moom la ñuy ñaan vraiment di ñaan daal initiative bi mu continuer mu nekk ay milliers et des milliers et des milliers et des milliers de bus incha allah vraiment satisfait kontaan nañu ñu ngi ñun waa mouvement national des patriotes handicapés kontaan nañ ci initiative bi kontaan nañu ci vision bi jërëjëf merci beaucoup. merci la Wow.